jullit yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp yàlla nu yàlla ko jéggal bokk yi ci at mu jot am na bis boo xam ne dañu koo jàpp tudde ko bisub àdduna bi di ca tudde ko bisub njaboot gi njaboot nag ci déggiinu àdduna boobu ñuy wax te bokk yi saa boo déggee ñu ne àdduna bi limaale wuñ ci nun ñi nga xam ne yoruñu ngi suukar baraada buñ ne àdduna bi rek ñañ ci jublu mooy ña nga xam ne nawlonte nañ waaye boolewuñ ci ñi nga xam ne yoruñu lu suukar baraada ñooñu nag seenu déggiin ci njaboot ab julit war na koo xàmmee ak déggiinu bi lislaam wax ne na ko ab julit déggi njaboot bokk yi ñoo xam ne bu ñuy lim ak njaboot danañ tudd nit naam waaye léeg-léeg ñu boole ci muus boole ko ci njaboot gi am na ñoo xam ne muus rek moo leen di wétti léeg-léeg ñu boole ca bëy wu ndaw léeg-léeg da ngay dem ci koo xam ne bëy wu ndaw dong moo koy net moo koy wétti mooy wéttalam am na ñu ci ëppal sax dem ba jël jaan ñi nga xam ne sax nit ku ñu ñimiwu ko tudd def ko wéttal loolu nag bokkut ak fa lislaam joxañ jullit bi moom moomu nag su fekkee dafa jàpp ci at mi bis bu mu naan bisub njaboot gi la jullit yépp waruñ caa maase dugg naan bis biñ dagale njaboot gi ci àdduna bi te xam na ñoom dañ cey naawandoo dong ni rammutu waaye am tam ak jaxaay amu ca kenn ku def rammutu nattandoo tolluwuñ ay dunq tolluwuñ ay laf bokkuñu fi ñuy naaw jëm bokkuñu lu ñuy lekk sax waaw ndax rammutu du fàdd bay lekk mënut a fàdd kenn ba di ko lekk kon bokk jullit war nañ xàmmee saa su nekk fa muy teg tànkam lu àdduna yëngu-yëngu ak la mu soppi ko bokk yi ana fu lislaam joxoñ jullit bi ne ko fee la njaboot nekk moo ko wax ci alxuraan ne bokk na ci ay kawtéefam moom suñu borom subhanahu wa taala bind gim nu bind nun nit ñi wala ma cay ñëw ma fàttali ne njaboot la ko tudd dëgg mooy koo xam ne da nga koy woo mu dikk bari na lu ñuy woo mu ñëw waaye da ngay wax mu tontu la da ngay wax nag mu tontu loo xam ne day méngoo ak li ngay wax doo wax ba nag muy sab wala muy yëngal bopp wala muy yëngali laafam déedéet moo tax suñu borom ne bokk na ci ay kaawteefam dëgg yu ñuy xool yoo xam ne ku am xel war nga ciy xalaat bind gim nu bind nun nit muy góor ak jigéen ku ci nekk mel na ko yàlla binde woon ba muy judd nee na ku àdduna la jaaxal demal xool foofee rek kenn ku nekk na ko yàlla binde woon muy góor wala muy jigéen ba muy ñëw ci àdduna mën na soppi ko nag yóbbaale ko ba mu xëy mel na ne waaye kenn ku ci nekk nay delloo xelam na ko yàlla binde woon ba muy ñëw ci kaw suuf muy ku góor ak ku jigéen ñuy dox ba yàgg kenn ku ci nekk xelam nekk ci taxawal njaboot foofu nag mu ne leen def leen ndànk mu won leen ana na ñuy tànne ku bëgg a taxawal njaboot nu mu koy tànne mu mel ne góor la jëkk a wax waaye wax nag jigéen ñi ab lim faw kii jiitu kee topp ca waaye ñoom ñaar kenn ku ci nekk dalaa woon ay nattukaay yoo xam ne saa bu sama xel nekkee ki taxawal njaboot ana noo koy tànn wa min ayaatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwaajan li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahmatan inna fi dalika la ayatin li qawmin yatafakkarun
bokk yi ci suñuy kàllaama moom dañoo dajal lépp ci benn baat walla ñaar bokk yi nit ku góor su demee ba tabax kër ku ci dugg xool xam ne kii tabax na kër dëgg-dëgg la tabax liñ xam ci ay kër lii ne ci kër lépp ma nga ci kër gis nga su amagu soxna duñ ko tuddee ku am kër waaye ku am soxna te amagul kër dañ naan diw samp na kër kon day mel ni jigéen moom mooy kër foofu it nit ku ñuul sédd na fi jigéen loo xam ne kenn séddu ko gannaaw da koo tuddee kër ak la ci biiram lépp fa kon njaboot bu lislaam joxoñe jullit fa mu ko njëkk a joxoñ mooy góor ak jigéen kenn ku ci nekk mel na ko yàlla binde woon su boobaa lañuy am yaakaar ne yëf ya mën naa barkeel seqi ñu ëpp kenn ëpp ñaar moo tax suñu boroom wax ci alxuraan ne ku ko mën na ko def waaye ku ko bëgg a def te mënu koo def it ku ko mën a jàppale ba mu def ko na ko sa jàppale wa ankihu l-ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum in yakunu fuqara yughnihim allahu min fadlihi wallahu wasi'un alim bokk yi taxawal njaboot benn ak jaamu yàlla la ndax ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne bu ëllëgee day puukarewu bu ñu ko woowee woo ay ndawi yàlla ya ko jiitu woon kenn ku ci nekk ànd ak sa mbooloo nee na moom day bu sañoon day puukarewu ca kanam ñooña ndax moo leen ëpple aw xeet kon jaamu yàlla gu rëy da caa nekk waaye suñ bëggee ay góor ak jigéen ne gàññ ci réew mi it faw ñu jaar foofu ñu wax mënut a jaare fenn fu dul ci góor ak jigéen kese góor ak nit ak jigéen yi nit laa wax léeg-léeg gis koo xam day nax boppam yor doom joo xam ne nee naay dafa ko doomoo wutal ko ay këyit ñu naa ko sa doom ci muy wane ay mbagg te wóor na ko na juru ko te xale boobee mu yor saa bu demee ba xam ne juru ko it duutu yëg dara ci moom yëg-yëg ba muy yëg ci moom ba tax fu mu jëm mu topp ko la mën a gudd boppam rek waaye saa bu demee ba xam ne kii juru ko moom duutu yëg dara ci diggante nag moom lu muy fexe ba tàggu moom dong lay nekk kon ay gone yu jigéen ak yu góor yoo xam ni saa bu ñu séenee seen ndey wala seen baay fëx wutali ko bañ mën a guta tox lañ koy tàmbalee xàmmee ñoom ñaar ñooyu la ñu jëkk xàmmee suñ ci jógee tàmbalee xàmmee ñu dëkk ci kër gi wala ba ñu dëkk ci koñ bi ñu mënee dox seeni soxla waaye léeg-léeg gis ko danga kuy nax boppam yor loo xam ne dañ ko defar ba mel ni nit yor nopp yi gudd toll na mu ko bëggee ndax mu naan defaral na bu toll nii fu mu jëm gagar defaree ko di ko jëndal li ñuy jëndal doomi nit ñi te wóor na ko ne du ko jariñoo bal faalu kabiruhum hada fasaluhum in kaanu yantiqun fa rajau ila anfusihim summa nukisu ala ruusihim laqad alimta ma haulaa yantiqun kon jamono ba ko alxuraan di wax booba nit ñi foofu lañ tolloon waaye demaat ba yàgg nit ñi wëlbati ko waat jëmaat foofa di gagar gagaree loo xam ne boo ko waxee du la wuyu foo ko fàtte mun fa jële boppam bu doon lakk tam dafay toog bu doon ndox day lab waaye mënut a wax lenn luy tax ñu wallu ko mu def ko doom dellu gën a mënu ko weesu waaye bokk yi fas yéene samp kër dana def ñag bu ñag nit ki moo xam muy góor wala jigéen waaye it
mën naa musal nit ñi di ko joxañ waaye it dana boole nit ki ci ñi fi bàyyi dara bàyyi fi dara ñu di ko xoole ñeneen baat bi ñuy wax dee dëgg mooy koo xam ne dem na bàyyiwu fi dara du sikk nag am nañu yàlla dogal ci ñoom lool yahabu liman yashaau inathan wa yahabu liman yashaau dhukura aw yuzawijuhum dhukranan wa inathan wa yaj'alu man yashaau aqima waaye am na ñoo xam ne ñoo ko ci jublu dañ naan bëgguñu ko ñooñu ña leen fa indi bu ñu defoon ni ñoom duñ am moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yéen mag ñi ak ndaw ñi shaab ci mag la jëm kon ka ko mag mën na caa bokk yéen ndaw ñépp ak seeni mag ku ci mën a taxawal njaboot jaare ko ci samp kër na ko def ku ko munut ba mën a mucc ci yee ma doon wax luñ koy joxoñe nu dëkke koor ngay faral di wor lu bari bopp ndax koor day yar ak ruux day yar bakkan day yar bànneex yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg ci ne dërëm bi gën ci bu nit di génne di ko joxe mooy bi mu jëmale ci ak njabootam njabootam nag ka ci jiitu mooy bu dee góor la soxnaam bu dee jigéen kam dëkkal ci kër gi di borom këram ñaar ñooñu ñoo fay nekk ba yàgg ñeneen fay fekk leen fa mag ñi daan nañu wax ne diw mii de daa toll fi waxtaan neexe nag waxtaan fi mu neexe mooy suy wax la ko soob ba déwén kenn du ko mën a wet rawati nag mu toog ci ëttam ndax su jigéen waxee mu ne ko yét boobu yow mënoo cee xam dara tax booba ñëwagoo ci kër gi kooku lay fàq kooku moom mënu cee bopp su gone waxee mu ne ko xée yow kat booba ñëwagoo ba jigéen ñëwagut moom gone mën a gut am ko kon ku ko fekke woon lu ko neex wax boo déggee alquran di wax ne yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran waquduha annaasu walxijaara day fekk mu am dara yéen ñi gëm yàlla ñépp fexe leen ba bañ a dem sawara waaye fexe leen ba bu seen kenn dem sawara day fekk kenn nekk fa sawara wi nga xam ne bu doon daamar la fay doxal mooy nit ñi lay lakk ak doj di ko dunde yàlla ñu ci Yàlla musal góor nag am na fa ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxoñ ne ko booy wuti fas yéene samp kër ñeenta ngi nii ñoo xam ne na nga ko tànn kenn yent yépp su dajee ci kenn mu gën caa baaxati tunkaxul mar'atu li arba am na koo xam ne góor da koy tànn digal nañ ko mu tànn ko ndax ci yax sàngam la bokk ay muñkat lañu ay mbañu rus lañ benn muy ab yax walla bokk mu rafet lool gis nga yax sàngam la bokk bu dee ci wut soxna moom am na solo bu fekkee yar nañ ko yar ba ña ko jiitu woon yaroo woon ndax léeg-léeg nga gis garab goo xam ne gii day doon garab bi lool ñor xom neex a jariñoo lool am ca yoo xam ne sànni dong lañ koy def te moo ne garab gee leen bokku ci yuxrijul xayya min al mayiti wa yuxrijul mayita min al xay waaye su fekkee yar bu ba ma ñooña yoroon lañ ko yar jar na dikk tànn bokk ñaareel ba muy koo xam ne dañ koy seetaan fu mu taxaw dañ koy seetaan kooku it ku ca jot mën na koo musal ci lu bari ndax saa bu bëggee xool keneen xelam dem ca kooku it am na njëriñ tuuti waaye yàlla bu mu doon taarub kaani xeeñ na tax lool xonq coy waaye boo ko tucc ci lay day ba gis jikkoom
waaye it nee na bu dee fa mu bokk dañoo bari alal ja moom du la jëriñ dara ndax jële ko fa taxut ab dundam wàcc la waaye la muy jëriñ mooy du la sonal mën na laa bañ a sonal ci yenn yi saa bu soxlaa bu xelam demee ci yow amoo ko te bëgg na faa nekk mu dem ci ay bokkam ñu jox ko lañ koy jox te kenn du ko yëg muy ñett mu des kenn nag koo xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi tudd moo gën ci ab jullit muy kuñ yar yarub diine te mu koy jëfee nee na kooka boo ca dalee moom luñ la ca laaj jar na ko ndax day gën di baax di dem li tax mu mujjee ko nag yàlla rek ko xam waaye ku jàng tuuti ci waxin woowu da nga xam ne dafa def taaxirul mutaqaddim daa am taaxirul mutaaxir am mooy nga tudd li la gën a ñor ya cay topp ca yooyu amul la solo wala nga nekk ba bala gën a amal solo nga mujj koo tudd ndax doo ci tegaat beneen tunkaxu almaratu li arbaa li maaliha wa li xasabiha wa li jamaliha wa li diiniha fadfar bi dati diin karimat yadaak waaye nag mbokk yi di taxoon ma taxaw tuuti ci boroom yax bu rëy ba noppi ñu yar ko yarub ay maamam walla ku rafet lool ba noppi yor mel ni kaani xeeñ nee nañ ndab lu nekk la na ci biir rek moom lay xeeñ ñaare te it léeg-léeg nit am ci nit yaakaar lool ndax yax ba ndax taar ba ndax alal ja mu dem du fekk dara te yooyu yàlla nañu ca musal waaye diine moom ka ca teg tànkam da koy gën di bëgg day gën a neex ci moom day gën a nangu waaye jigéen it nee nañ ko booy tànnal ki am diine Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne bu ak góor ñëwee naa di wax ci sa doom seetal rek bu amee diine am na ñoo xam dañuy dégg ñu ne diw moom lu am diine rek lay may doomam bu ñëwee li muy jëkk a laaj fu waajukaay ba nekk ndax dama bëgg yeesal njàpp su yeesalee njàpp daal di julli ñaari rakka ci saasi bu ñu ne ko toogal nekk mu daal di génne ab téeréem bi sam lay jàng am na waaye nag ñunt bi new diine kese ndax mën nañ caa nax nit ki ci noonu waaye daf caa teg jikko mënees na koo xam boo ne ko mën ngaa dem ba ginnaaw suba wala xaar ma dikk dem yan ko soo ñëwee fekk mu dem joxaat ko bés su ñëwatee fekk mu dem la génn kilifa waxoon day daal di ñëw da ko ne daa bëgg ñu jox ko ci digg wi kooko nekk ca maam ya ba tey ne ko ñun di digg wi daawuñ ci joxe bàyyil ba gàmm ga moom mu ne mënta ne gàmm xalaatu ko sax mu ne ko mënoo nekk gàmm mu ne ko mënuma nekk gàmm mu ne ko yow loo xam ne bu ñu la ko joxee fii ba àllaaxira bu ngeen bokkee dem aljanna yéen a fay bokk dugg ñu la ko laajaat fii àllaaxira moo gën a sori ku munta nekk gàmm gi maa dana ko mën a muñal bokk fii ba àllaaxira kon bokk jikko ca daf caa am solo ida xataba ilaykum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawwijuuhu illa tafaaluhu takun fitnatun fi l ardi wa fasadun arid soo ko joxee koo xam ne kii amul jikko ju rafet amul diine dund ko cib atte ngay dëkk cib woote te ngay dëkk day mujj boo wutul sax danga ko mujj bloqué sa téléphone ku dem ca Ihya Ulumuddin da nga ca fekk
imaamul Ghazali nee na am na ku ñëwoon ci Xasanul Basri ne ko daa bari ñu ñëw ci doomam di ko wax doomam di ko bëgg kan la ko ci war a may mu ne ko seetal ka ci gën a ragal yàlla mooy ka ca teg tànk fa yàlla teg li rek su fekkee jigéen ji bëgg na ko baax na day gën a baax su fekkee jigéen ji bëgg ko it kooko def na la man jaanam wàcc na bëgg na fa mu war a bëgg kon bokk yi loolu moo tudd njaboot ci lislaam mooy koo xam ne dana teg ba àgg ca bëgg samp kër ne lislaam nu may def mu ne ko demal tànn ci ñeent ñi kenn waaye su ma la doon tànnal damay tànnal boroom ku am diine te di ko dund waaye danay jigéen ji ñi lay wut si mën naa bari ndax koo xam ne kenn ku ne mën na koo bàyyee kenn koo xam ne kii ñëpp mën nañ ko bàyyee moom jagul dem di wuti di ngoro ji ñëpp mën la bàyyee kook jagul ñàkkul lu ca ne seetal sa bopp tànnaloo nañ jigéen ji tànnaloo góor gi fi may jeexale nag mooy ñooñu ne dañuy taxawal bis boo xam ne adduna wépp koy bokk te junju naa léegi adduna boobu lañ ci jublu mooy kuréel bu tuuti bu bari la lool saa boo déggee ci seen biir ñoom ñoo tudd adduna ñi ci des ñëpp dañ cee lang nii rek waaye lu yëngu mën nañoo wat ñooñu nag ñuy ñëw bëgg ñoo teggiloo li ñu lislaam digal bëgg faa toog ñoom daw leen joo dégg bu fekkee dawul ni yéen am na lu ñu jublu ci daw leen ja foofu ngeen nekk du fa jóge leen fa bu ngeen fa jógee dafa bëgg ñoo toog donc te rus naa bokk ngeen di toog moom la suñu borom di wax ne wallahu yuridu an yatuba alaykum wa yuridu alladina yattabi'una ash-shahawati an tamilu maylan azima ñaa moom liñ bëgg mooy fii ngeen jëm ngeen lajj jàdd wala ngeen toog di xaar bu leen gestu dem leen fa leen lislaam sant fa la aw yiw nekk bokk yi bu ñu demee ba naan ci miraas ay julliti neen góor ak jigéen a war a tolloo ba ci miraas ñoom ñoo gën a xam yàlla góor ak jigéen déedéet bu ñu demee ba naan dañoo war a jox léegi sañ-sañ jigéen su bëggee yar doomam yar ko jigéen ndax jigéen dañ ko yor moom de xanaa xamuñu jigéen moom siñ li ko lislaam defal kenn defalu ko gis nga jigéen bu jaaree fii moo wax léegi benn bu fekkee waa ji daa samp kër indi jigéen teg fa da koy yor bu amee doom ju jigéen dañ koy yor moom doom ju jigéen joojee ba muy dem kër ñu joxaat ko borom këram wuy di ko yor xanaa kon jigéen moom lislaam da ko noppal waaye suñu leen bëggee gëm loolu ne jigéen ñi dañoo war a def li góor ñi def lépp musiba nar nañ leen a sonal nar nañ leen a réeral waaye bu ñu demee ba ab jullit taxaw wax ne passé moom kañ fasaloon mënu ko fecc ci waat lu dul daa dem barab sàngam ñoo yaa ko sañ te ab jullit wax ko kooku moom xanaa bay wut xel ne bu faatoo danañ ko jàngal lixlaas suñ ko jàngal lixlaas a ngay muuru ña koy jàngal kon bokk yi bis boobu bu ñëwee lu yëngu ya bari nañ xam fa ab jullit di taxawee lan la ñuy wax famille wala famille junj naa ne lim nañ sa nit góor ak jigéen waaye léeg-léeg ñu limaale ca muus wala bëy wala xar wala sax rabu àll woo xam ne bii kenn mënut a dëkk ak moom ñu fab ko yar ko seen biir kër di ko wétli ko boole ko ci famille bi moo tax ab jullit saa su nekk nay teg tànkam fa ko yàlla teg loo te wóor na ko ne lu mu ci wéet dana mas a am wéttal wala yansuranna allahu man yansur yàlla noonu yàlla defal dëgg ak topp te musalu seytaan nekk pakkam te déggloo ñu ba faw njàngaleem lislaam ak wooteem bañ mën koo xàmmee ak wooteeb keneen ak wooteeb ñeneen yaxfirullah
lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin